tey bi mooy suñu première fois ñuy def formation boo xam ne mise à niveau pour équipe bu nekk donc dinañ ko tourner au niveau dañ defee ni tournée régionale ci région bu nekk bu ñu defee tournée boobu ba pare bu ñu ñëwaatee dinañ def loo xam ne genre formation pour jeunes yoo xam ne ci ay domaine boo xam ne yu respectif que ce soit pour entrepreneuriat pour xam nañ benn kii d'incubation boo xam ne day accompagner jeunes yi femmes yi mag ak ndaw pour ay projet donc tey par rapport ak adhésion bi ñu ngi koy def dañ ko yombal ñëpp pour seulement 1000 francs pour adhésion bi avantage yu bëri na donc tey boo amee boo fayee 1000 francs bi am nga possibilité formation bu ñu mën a def au niveau sa localité dina ko mën a bénéficier ci yeneen yu ñu mën a commencé bu ñu mën a organiser di nga ci bénéficier. waaw tey di am mbégte rek dalal waa FADER national ñu ko doon sàkku parce que bu ñu fàtte le 5 août bi jàll doon nañu def lancement du programme Mënal sa bopp jariñ sa askan dañu am itam benn planning boo xamante ni moom la ñuy suivre bu ñu jógee ci loolu mooy démarrer carrément activités yi ci activités yi bokk na ci formation yi ci formation filière yu bari comme agriculture élevage ak yeneen ak domaine numérique yooyu yëpp bokk na ci suñu ay plan d'action léegi nag ñu ni bala ñuy démarrer vraiment activité yooyu ak itam techniciens yi di ñëw il faut ñun en interne ñu mën a def benn mise à jour woote équipe bu FADER bi ñu def ab lël te du waxtaan ku nekk gën a amaat confiance ci yow ñu mën a itam gën a maîtriser waat liggéey bi parce que li ñuy xaar ci guddi bi dafa mel ni dina yaatu loolu moo tax daal ñu ñëw wàcc defaruwaat gën a jàjjuwaat pour bu ñu paree rek nga xamante ni bu ñuy entamer phase deuxième phase bi mooy phase formation xamante ni vraiment dinañu mën am assez d'outils muy noonu. kon tey pour ñu mën a jàkkaarloo ak FADER il faut tey kon ñu mën a dem indi lu dëgër ñu mën a taxaw vraiment nga xamante ni bu FADER ñëwee dina fekk lépp dina ko fekk si la ñu dem monter coopérative yaa ngi doon wax sànq itam si sa ay propos est-ce que nombre d'adhésion yu bari na wala si chaque jour que jëfee dinañu am lu ñuy interpellé damaa bëgg dugg FADER dañoo bëgg dugg FADER dañoo bëgg adhéré ñu ngi ci processus boobu di leen accompagner di leen orienter di leen xamal aussi lan mooy FADER lan mooy njariñam. waaw bu ñu paree ci loolu dañuy war a recevoir ay partenaires yu ci war a ñëw parce que bu ñu fàttee am na convention de partenariat bu ñu signé ak Union européenne ci xayma ak ay millions yu bari xëy na duñ ko mën a wax fii mais démarré ñu ngi nekk di liggéey ci suuf ak les partenaires techniques yi fi état bi teg ñu nekk Diourbel te mu nekk Dakar ñu ngi nekk di échanger ak ñun mais aussi ñu ngi toog di réfléchir en intellectuel di réfléchir ci besoins yi ak orientation yi par rapport itam ak li war a ñëw parce que ñu ngi xaar ay gan incha allah rabbi ñu war a mën a ñëw vraiment pour démarrer formation yi yooyu nga xamante ni déposé woon nañ ko fu mel ni Union européenne te li ñu seetlu mu seen mooy instant yi nii dafa am benn fléau bu nekk di am suñu doom yëpp a ngi takk di dem suñu doom yëpp ñu ngi takk di dem Europe suñu doom yi ñu ngi naan dañu découragé ci réew mi ak yeneen ñuy dalal seen xel que ni am nañu lu fi nekk ñoom il faut ñu gëm seen bopp xam ni nit mën naa toog ci réewam tekki nit mën naa nekk fii def ay moyens mu tekki boppam xëy na nag état moom mënul nekk fépp te itam état mu ngi def lépp lu ko war mais itam ñun jeunes yi femmes yi yaay yi ak suñu doom yi suñu rakk yi dañoo war a mën a gëmaat suñu bopp xam ni àddina tëbul tëb rek sotti ndar moom xëyul rek nekk ndar